لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. عن النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فأطال القيام حتى هممت بأمر سوء قيل وما هممت به قال هممت أن أجلس وأدعه متفق عليه. عن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتبع الميت ثلاثة أهله وماله وعمله فيرجع اثنان ويبقى واحد يرجع أهله وماله ويبقى عمله متفق عليه. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك رواه البخاري. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. jëlee nañ ci Ndey Aysa radiyallahu anha mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daana def waxtu woo xamee ne fukki fan yu mujj yi ci Ramadan jot na yonent dafa daan yeewu guddi di naafila di yee ay soxnaam ak njabootam ñu jóg naafila fukki fan yu mujj yi nga xam ne moo nekk ci Ramadan ndax wax nañ ne Ramadan yépp ci fukki fan yu guddi yi la mbóot mi nekk fukki fan yu guddi yi tam ci benn fan rek la nekk ci benn guddi rek la nekk ci guddi yooyu moo tax yonent waxtu woo xam ne fukki fan yu mujj ci Ramadan jot na dafay fadlu di yeewu guddi di naafila di yee ay waa këram ñuy naafila mu ne su ko defee nag bu ko defee nag góorgóorlu lool lool takk ndigam bu ko defee mu takk tubéyam takk maanaam téye boppam ci jigéen ñi da ci jublu dafay téye boppam ci jigéen ñi dootu jotee jigéen ñi dara fukki fan yooyu yëpp daf koy jaamu yàlla ba mu jeex. nettali itam jëlee ci Abi Hurayrata mu ne yonent wax na ne jullit bu am kàttan jullit bu am doole moom la yàlla gën a sopp jullit boo xam ne dafa ñàkk doole dafa néew doole waaye terewul ñoom ñaar ñëpp yiw mi ngi ci ñoom. yonent nee na lépp loo xam ne daf lay jëriñ xiir ci di ko def lépp loo xam ne daf lay lor wattandikoo ko te mu ne sukkandikuwaay booy sukkandiku yàlla rek mooy sukkandikuwaay boo xam ne boo ci sukkandiku nga fu dëgër ndax yàlla sant na la ci alquran ne la wa tawakkal alal hayyi lazi laa yamut kuy sukkandiku nag di dimbandikoo war ngaa dimbandikoo koo xam ne wóor na la ne kii ñi ma koy uti ci moom am na ko te attan na ko. mu ne yonent wax na ne yonent nee na su fekkee mbir am na lu la jot am na lu la dal ak lu mënti doon bul wax ne aka neexoon du ma def nangam aka neexoon du ma def nangam bu la dara dalee lu mënti doon rek xamal ne ndogalu yàlla lu wàcc la waaye maa def lii moo tax lii am maa def lii moo tax lii am yonent mu ne bul wax loolu ndax lëw boo ko dugalee ci sa wax rek seytaane ñëw na dugg si ci law nangam loolu yëpp boo ko defee rek seytaane dafay ñëw dugg daxasi ci di la indi wax yoo xam ne yow xelaatoo ko mu ne moo tax bu la dara dalee bul wax ne waruma woon a def nangam ndax loolu waxi seytaane waaye waxal ne dogalu yàlla la yàlla ko dogal ci man am na te lu neex yàlla mu def ko ndax law comme ni ma leen ko waxee dafay ubbi bunti seytaane beneen xadis ñëw wax ne yonent sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ko ci abi abdullah Xuzayfa ibn Yamaan ci ñi jegoon yonent la mu ne mu ne yonent anamu mu ne yonent wax na ne sallallahu alayhi wa sallam
ñaari yëf moom la nit di sàkku ci àddinaam ak ëllëg ci àllaaxiraam am àddina ju dal dee dem aljanna am na ñoo xam ne ñoom safara lañ jëm yonentu mu ne safara yàlla daf ko léemee bànneexi bakkan yépp yi ngay topp na nga xam ne safara rek da lay yóbbu safara bul ko topp bul safara yàlla daf ko léemee daf ko muuree bànneexi bakkan boo gis rek nga xam ne boo ci duggee rek mooy ubbi nga sa digganteeg safara muuraay goo xam ne yàlla moo ko muuroon sa digganteeg safara sa digganteeg aljana itam yàlla daf ko muuree yu jafe daf ko muuree jafe-jafe yi ndax julli jàpp oor yépp ku ne xam ne lu metti la waaye mooy àggali nit aljanna donc bon topp sa bànneexi bakkan mooy yaa ngi aw nga yoonu safara xeex ak sa bànneexu bakkan mooy ne aw nga yoonu aljanna topp sa bànneexu bakkan nag mooy lu neex sa bakkan rek nga def xeex ak sa bakkan tam mooy di ko téye di ko xëcc di ko xamal lii baaxul di ko daw mu ne nekk nañ jëlee ci Xuzayfa ibnul Yamaan mu ne julli naa ànd ak yonent sallallahu alayhi wa sallam benn guddi bi yonent kàbbare di julli jàng suratul baqara ba mu jeex jàng suratul baqara commencé suratul baqara mu ne man a xam naa boo amee téeméeri laaya dina rukkoo yonent jàng ba romb téeméeri laaya yim foogoon continuer di jàng rek di jàng ba jeexal suratu baqara dugg ci suratu ala imran dugg ci suratu nisa moom itamit di jàng ma ne léegi mu noppi mu jàng yépp ba mu jeex mu tàmbali suratu ala imran di jàng ma naan léegi mu jeex ba mu jàng ba mu jeex li muy jàng nooyu yooyu yëpp nag jàng na baqara jàng na nisa jàng na ala imran mu ne waxtu woo xamee ne nag buy jàng dafay jàng di ko teeylu di ko dallu di jàng njàng mu teey njàng mu dal bu rombee ci laaya boo xam ne yàlla daf la ci wax na sabbih bi hamdi rabbika mu sàbbaal boromam su rombee laaya joo xam ne laaya ju la yàlla di sante ñaanal yàlla mu ñaan yàlla su rombee laaya joo xam ne yàlla daf la ciy sant nga muslu safara nga muslu ci safara mu muslu ci safara mu ne noonu la yonent daan jàngee alxuraan daawut ko gaawtoo daf ko daan teeylu di dal summa rakaa gannaaw ba boo xamee ne jàng na loolu yëpp nag dal di rukkoo bi mu rukkooyee lu mu wax mooy subhaana rabbiyal azim nit ku rukkoo loolu wax subhaana rabbiyal azim waaye rukkoom bi itam nag dafa gudd ba mel ni taxawaay bi rukkoo bu gudd la def gudd ba mel ni taxawaayam bi suma xaala bi mu rukkooyee muy wax bi mu jógee mu ne sami allahu liman xamidahu bi mu rukkooyee subhaana rabbiyal azim lay wax su rukkoo bu yàgg waaye bi mu demee ba jóg taxaw dafa wax ne sami allahu liman xamida tekki rabbana walakal hamdu am nañuy wax allahuma rabbana lakal hamdu waxee allahuma rabbana doo wax walaka doo indi waaw da ngay wax rek lakal hamdu boo waxee rabbana nag ci ngay indee walaka alhamdu
ndax fële xaalu insha allah ndax boo waxee allahumma xaalu insha allah ah fii nag moom xaalu xabaar rek la moo tax fële allahumma rabbana walaka alhamdu fii nag rabbana walaka alhamdu rek ngay wax su maqaama mu daal jógee ci rukkoo bi daal di taxaw taxawaay boo xam ne taxaw bu yàgg la bu yàgg la itam taxawaay bu yàgg du yem ni lim ko woon mu taxaw ko su ma sëjada gannaaw loolu mu sujjóot sujjóot boo xam ne bi mu sujjóotee li muy wax ci biir sujjóot bi mooy subhaana rabbiya laala moom la wax bu sujjóotee comme ngeen ko waxee yéen ñëpp sujjóot bi itam dafa gudd ba mel ni taxawaay ba guddee woon noonu la sujjóot bi guddee xadis bi muslim moo ko nettali ndax julli bu jafe bi yonentu jullee ko suratu baqara suratu nisa suratu ala imran am na ñoo xam ne dafa wax ne jàng na ba ci nusu kaamil bi mu rukkoo ba mu rukkooyee du yem ni lim jàng noonu la yàggee ci rukkoo bi itam mu rukkoo subhaana rabbiyal azim la doon wax waaye yàgg lool sujjóot bi itam mu def ko mu yàgg lool subhaana rabbiyal ala ba muy jeexee ndax julli googu yonent dafay jàngale nit ñi dal ak teey ak itam loo mun a jàng ci alxuraan booy julli nga jàng ko waaye loolu yëpp na ànd ak dal ndax noo gën a yàggee di tari rek sa xel di gën a ànd ak alxuraan waaye boo gaawantu ko profitoo ko daanaka julli nga waaye daanaka julli woo ndax awalan li gën a jaadu ci julli mooy alxuraan ji ngay jàng dee ko sedd te boo ko paraxee doo ko sedd ko def gis na comme ni yonent jullee seddu alxuraan du romb laaye joo xam ne laaye ji wax de ñaanal du dut ñaan na du romb laaye joo xam ne laaye ji ragalloo àllaaxira la du dut mu muslu yàlla ci loolu du romb laaye joo xam ne laayaay aljanna la du dut mu ñaan yàlla yal na yàlla may ko aljanna loolu yëpp jàngale la ne julli yëngatu xaraka bu mat la ci lislaam daanaka li taxawal lislaam yëpp dajana ci julli li taxawal lislaam yëpp dajana ci julli ndax lislaam lu ko taxawal mooy tawxiid laa ilaha illallah bala ngaa julli foog nga tawxiid ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna foog nga def tawxiid lislaam lu ko mooy alimaanu billahi wa malaikati wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil axir ala fokk itam yooyu yëpp danga ko gëm ndax gëm gi nga gëm ne yàlla am na te gisoo ko te yaa ngi koy jaamu donc bon gëm nga loo xam ne gisoo ko bu defee loolu itam ci charte yi nekk jullit ci la bokk boo defee loolu ba pare sant nañ la boo mënee dem Makka nga dem Makka loo fay uti mooy dem wër Kaaba ga sujjóot rukkoo daw Safa ak Marwa loolu yëpp yaa ngi koy def ci biir julli yi ndax yaa ngi sujjóot ka yëkkatiku yaa ngi sujjóot ka yëkkatiku kon daanaka yaa ngi daw diggante Safa ak Marwa yaa ngi taxaw loolu yëpp yaa ngi koy def kon loolu yëpp daje na ci biir julli yi kon dem aj la nga fay wuti ci aj gi yëpp yaa ngi koy def ci sa biir julli yi beneen bi mooy génne asaka yaa ngi génne asaka ci waxtu wi nga xamee ne yaa ngi julli ndax sa dund bi génne nga ci benn cër jox ko yàlla génne nga ci benn cër jox ko yàlla mooy waxtu woowu ngay julli kon yaa ngi génne ci sa dund bi benn xaaj boo xam ne jox nga ko yàlla comme ni nga xamee ne yaa ngi génne sa asaka di ko joxe ngir yàlla naka noonu itam waxtu wi ngay jullee yaa ngi def loolu bon nag ni lislaam sampoo rek boo demee da ngay gis ne noonu la julli sampoo bon julli moo tax ñu wax ne mooy jaamu gi gën a mat ci jaamu yàlla yi ñu ne alaxira moom lañ lay njëkk laaj boo ko pertee yeneen yi kenn dootu ko laaj yeneen yi kenn dootu ko laaj waaye boo ko gañee nag xamal ne texe nga kenn ñoo la may texe
sallat maana bi fa ataalal xeer mu yàggal taxawaay bi lool waaw mu ne jële nañ ci Ibnu Mas'ud mu ne julli naa ak yonent genn julli boo xam ne yonent dafa yàggal ci genn guddi yonent yàggal njàng mi lool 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 dama bugg a man mi ànd ak moom ma ittewoo def loo xam ne daal lu baaxul la man ittewoo def lu baaxul waa ji ne ko booba loo ittewoon lan la mu ne dama ittewoon rek bàyyi ko moom muy julli man ma dem suma yoon dama ittewoon dagg sama julli wala ma toog bañ a ànd ak moom bàyyi ko mu dem yoonam su fekkee nag yoonam te ngi julli ànd ak yow nga dagg sa julli bon dëgg-dëgg loolu de dara gënu ko bon mu ne loolu laa yéene woon def mooy yàlla def dimbali ko ba def ko mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit bu dee buñ koy suuli ñett ñooy ànd ak moom ay mbokkam ak alalam ak alalam ak jëfam ñett ñooñu ñooy ànd ak moom ñoo ko yóbbu pour suuli ko bu ñu demee ba suul ko ba pare alal ji ak waa këram dem bàyyi ko fa moom kenn bu ko defee moo jëfam ñooy des ci bàmmeelam jëf ji su fekkee jëf ju baax la dafay fekk bàmmeelam dafay yaatu ba mel ni àddina bi su fekkee jëf ju bon la bàmmeel bi daf lay naj dafay tàpp ci sa kaw naj la bu ko defee mu ne loolu mooy li nga xam ne mooy nekk nit ëllëg ci bàmmeelam buñ ko suulee yaay ma bàmmeel bi dafay ubbeeku yaatu ba mel ni mi ngi ajjana yaay ma mu tàpp ci kawam ba mel ni mi ngi safara ne kenn kuñ suul kenn ci ñaar ñooñu lay doon yal nañu yàlla may nam gën a yéwénee mu ne yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ci yéen koo xam ne aljanna moo gën a jege ci moom si kiiw dàllam pas-pas si dàllam loolu la nit jege aljanna ngi la jege ba gën laa jege sa pas-pas si dàllam waaye safara itam noonu la jege bon nag lii war doomaadama te doomaadama yàlla wax na ko ne aljanna jooju ngay ut yépp ak safara soosu ngay daw yépp ci sama loxo la nekk man yàlla bi mu nekkee ci loxoom tëral na yoon yi nga xam ne mooy yóbbu nit safara tëral na yoon yi nga xam ne mooy yóbbu nit aljanna lii boo ko defee dem aljanna def ko lii def la yóbbu safara bàyyi ko rek mu jeex waaye nag fekkoon ne noonu la affaire bi yombee su fekkee ci suma volonté la nekk man maay def ko dindi kon yomb na maa ko doon def bàyyi naa ko maa ko doon def daaw moo ko def maa ngi koy def mu jeex waaye nag su fekkee ay ndogal jiitu na ndogal yoo xam ne jiitu na tukkee ci yàlla ne kii nii la kii lii laa ko atteel kii lii laa ko atteel kenn ku nekk lañ la atteel rek loolu ngay mën a jëf fii ci sàdd bu fekkee ci début bind ga yàlla atteel na la ne aljanna nga jëm doo mën a def lu la yóbbu aljanna ku yàlla atteel na safara nga jëm doo mën a def lu la yóbbu safara moo tax àddina di nga gis nit ñoo xam ne waa safara lañ waaye nga gis leen ci àddina ñuy def lu baax gëm yàlla di julli di oor di saraxe lu baax lu nekk ñu di ko def waaye seen mucc foofu la seen atte nekk nit mën na nekk ci yooyu yëpp di def yu baax yooyu yëpp waaye yàlla daf ko dogalal ne kii safara la jëm bon li muy mujjee mooy def lu ko yóbbu safara rek weddi yàlla weddi yu baax yi mu doon def ëlbatiku di def lu bon di ci sawar di ko gën a sawarloo nit ñi bu boobaa kooku téere ba ko yàlla bindaloon
ne waa safara la ala foog lu mu def lu baax dafay mujj ci lu bon parce que safara la jëm su fekkee aljanna la jëm dana fi nekkee ci àddina bi itam loo xam ne safaan la ñëpp nu mu gën a dëppoog ba kanam rek noonu la koy dundee ah yoonam nekku ci baax ak bon ak yooyu dafay def rek waaye bu demee ba nga xam ne nag dee am jege si na téere ba ko yàlla bindaloon ne kii dafay texe bu ko defee téere boobu feeñ ci moom mu daal di soppeeku dugg ci lu baax loo xam ne ci lu baax loolu lay dee bu ko defee loolu yóbbu ko aljanna moo tax dem aljanna ñàkk a dem aljanna yàlla dogalal na ko jaam bi fekk jaam bi ñëwagul ci àddina xuloo yu bari la nag diggante kéefar yeeg aate yeeg nangam ak nangam waaw gannaaw yàlla xam na lii yëpp ba pare di ñu indi fii di ñu yëpp dina ko def bon di ñu indi fii voilà di indi ay question yoo xam ne bon d'accord am nga xel am nga droit jëfandikoo sa xel parce que yàlla la ko sant am nga droit loo déggut nga laaj pour dégg am nga droit weddi bu la neexee nga weddi ah loolu yëpp am nga ci droit yàlla may la ci droit qul aminu bihi aw laa tuuminu bu leen neexee gëm leen bu leen neexee bu leen gëm waaye mu ne ñi am xam-xam nag ñoom dañuy gëm ah ñi am xam-xam ñooñu dañuy gëm ñi nga xam ne nag amuñ xam-xam te foog ne am nañ xam-xam foo leen fekk ñaare seen làmmeñ seen gémmiñ mooy gën a rëy ñooy gën a mën a wax yàlla daf leen may fasaa boo xam ne parce que yàlla itam tooñu kenn ku nekk rek la nga tànn dès le début boo feeñee ci àddina bi la nga tànnoon rek lay mën a dundee ba yàlla mayee jaam yépp alastu bi rabbikum xaalu bale am na ñoo xam ne wax nañ balee am na ñoo xam ne dañoo dégg ci ñi wax balee rek ñu ne balee am na ñoo xam ne dañoo dégg ci ñi dégg ainsi de suite boo defee am na ñoo xam ne ñu xam lu ñuy wax dañuy noppi rek xam ñi wax balee ñooy julli ñi ñi ci topp itam ñooy julli ñi ci topp ñooy julli ñi nga xam ne nag dañoo xamuñ lan lañ wax ah balee wala la bee kenn xamul lu ñu wax mooy ñooñu nag ci la yàlla di génne matt mi nga xam ne ci lay taalee safara su ko defee boo xam ne su ko defee nag bon li lay yóbbu safara lu jege la li lay yóbbu aljanna lu jege la yàlla jegel na la yépp mu ne moo gën a jege sa siram sa kiw dàll sa mbañ fi ak dàll waaye noonu la aljanna jege yow jullit bi noonu la sore safara yéefar bi ni safara jege yéefar bi noonu la sore jullit bi ndax noonu la ko yàlla defee weddi yàlla yi rek ñooy kéefar rek mooy dem safara jullit ndax dina dem safara wala du dem safara ah indi na wax ju bari ci diggante borom xam-xam yi ah man qaala laa ilaha illallah daxalal jannata walaw zana walaw saraqa walaw zana wa in zana wa in saraqa xam nga bàkkaat yi génnul ñaar yooyu mu ne yonent ne nag ku wax laa ilaha illallah dem aljanna di la def nga ñaari bàkkaat yooyu njaaloo nga sàcc nga waaye boo waxee laa ilaha illallah rek dem aljanna ah am na ñoo xam ne itam wax nañ ne kenn ku nekk bàkkaat bi nga xam ne tooñ nga ko fii ci àddina jullit nga waaye def nga ay bàkkaat yooyu itam kenn du la ko baal ala fokk ñu yar la ci ñu yar la ci par exemple tooñ jàmbur yàlla nee na li nga ma tooñ man mun naa la ko baal waaye li nga tooñ kii nag kooku moo la ko mën a baal kooku bu la baalee baax na alhamdulilah bu la baalut foog ñu yar la bu ko defee jullit buy dem safara dañ koy dem pour yar ko buñ ko yaree ba nga xam ne yaru na ñu génne ko raxas ko yóbbu ko aljana waaye jullit du béel
safara moo tax nee nañ jahannama lañ ko yóbbu te jahannama moo gën a jege safara yi te mooy gën a gaaw a kii gent jahannama mooy gën a gaaw a gent parce que jullit ñi ñoo see gën a bëri te jullit ñi dañuy génn duñ beel safara dañuy génn dem aljanna moo tax jullit ñi dem safara ci waxi ay borom xam-xam jahannama lañ jëm waaye naaru talaza safara yu xóot yooyu duñ ca dem am na ku ñuy nettali ci saxaaba yonent yi la woowa min ahli suffa ahli suffa mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci jumaay yonent ji rek pour ñi dem di liggéey ñoom ñu ngi toog ci jumaa ji waaye di takk li yonent di wax di takk xadis yi Abu Hurayra di leen toxalal bu ko defee ñoom ñu nekk fi liggéeyal xadis yonent rek lañuy def su ko defee bu ñuy lekk dañ leen di indil dañ leen di sarax rek ñuy lekk waaye ñoom damuy fen ñoom lañ tuddee ahlu suffa mu ne kii nag kenn la woon ci ahlu suffa mu ne dama daan fanaan ak yonent bu ko defee maa koy indil ndox mi muy jàppee bu yeewoo wax xaajaati yi ak ay soxlaam yi nga xam ne yëpp soxla na ko ay yéreem ay kaalaam ay nangam ak nangam fa qaala yonent ne ko yow laaj ma ne ko laaj ma mu ne bi muy génn yonent ne ko ñaan ma may la ñaan ma koy wax nit da ngay pare pour may ko yonent ne ko ñaan ma mu ne ko dama lay ñaan ànd ak yow aljanna maag yow ñu dëkk aljanna bam xel la kii yonent ne ko ndax leneen lu dul loolu mën nga ko ñaan ndax mën ngaa ñaan leneen lu dul loolu ndax yonent dara jàmm aljanna defe naa ñun nit kese ñi attanuñ ko mu ne ko ndax mënoo ñaan leneen lu dul loolu surtout yonent loolu rek la yonent loolu rek laa lay ñaan yonent ne bon nag dimbale ma ci sa bopp ndax ma mun laa ñaan nga ànd ak man aljanna ni nga may dimbalee ci sa bopp nag mooy lépp loo xam ne yàlla tere na ko bàyyi ko bu ko def mukk lépp loo xam ne dig na ko bu ci bàyyi dara def ko yépp loolu lu jafe la du nit ku simple ku nekk ku man mu ne ko dimbale ma ci sa bopp defal ma loolu li la yàlla di tere bàyyi ko li la yàlla digal defal ko dimbale ma ci bëril ay sujjóot maanaam bëril ay julli dama dimbale ci bëril ay julli nettali nañ jëlee ci Sawbaan kenn la ci bëkk néegi yonent yi woon mu ne dégg naa yonent sallallahu alayhi wa sallam di wax ne alayka bi kasrati sujud del bëril julli fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan illa rafaaka biha darajatan wa hatta anka biha xati'atan yonent mu ne deleen bëri du ngeen di sujud maanaam deleen bëri du ngeen di julli rek la deleen bëri li ngeen di julli ndax yonent nee na amul benn sujud booy sujud yëkkati sa bopp lu dul yàlla yëkkati la ci daraja yoo xam ne kenn xamut nu mu yem yàlla rek ko xam waaye dina la wàcceel ay njuumte yoo xam ne itam daraja ay njuumte yoo xam ne itam yàlla rek a xam nu mu yem bon nag julli ci ndimbali jullit ñi la ngir ñu tàggoo seeni manki waaye itam ñu yokk seeni jëf seen jëf yu baax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci biir ay waxam mu ne ki gën ci mbindeef yi mooy ki gën a gudd fan tey def lu baax gudd fan ba pare boole kook def lu baax mu ne kooku moo gën ci nit ñi nit mën naa gudd fan
waaye du ci def dara lu baax du ci def dara lu baax comme Iblis gudd na fan lool waaye defut lu baax ci fanam yu gudd yooyu nit itam mën naa gàtt fan lu mu gàtt gàtt fan mën na cee def lu baax waaye gudd fan ba pare boole koog di def lu baax gëm yàlla di gëstu yi nga xam ne moom la yàlla bëgg nga di ko def nga nekk ci di gëstu yi nga xam ne yàlla bëggut nga def ko nga bàyyi ko nekk ci loolu fan wu gudd ku ne xam ne ne dund boobu dund bu barke la waaye di dund ak nu ma neex rek laa koy dundee ah waaye itam na nga tës rek loo xam ne neexu la lu ma neex ëllëg di nga tës rek loo xam ne neexu la moo tax def lu baax moo ëpp yaakaar ci def lu bon def lu baax moo ëpp yaakaar ci yàlla ci def lu bon def lu bon yàlla daf koo diglewut fenn waaye def lu baax moom yàlla daf koo digle moo tax def li nga xam ne yàlla digle na ko ku ne xam ne ne moo ëpp njëriñ def li nga xam ne yàlla diglewu ko am na loo xam ne diglewu ko waaye ba pare te daf ci boole ay tëkku boo ko defee dinaa def nangam dinaa def nangam waaye lu baax moom daf ko booleeg ay neexal boo defee lu baax di nga dem aljanna boo defee lu baax xawrul ayn boo defee lu baax yépp lu baax loolu foofu la lay yóbbu bon nag def loo xam ne fi mu lay yóbbu bëggoo ko mooy def loo xam ne di ko gën mooy ngay def loo xam ne dina la yóbbu foo bëgg te mooy dem aljanna te boo fa demee ay yiw rek nga fay fekk radiyallahu anhu qaala غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر فقال يا رسول الله غبت عن أول قتال قاتلت المشركين لئن الله أشهدني قد قتال المشركين لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون فقال اللهم إني أعتذر إليك مما صنع هؤلاء يعني أصحابه وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء يعني المشركين ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال يا سعد بن معاذ الجنة ورب الكعبة إني أجد ريحها من دون أحد قال سعد فما استطعت يا رسول الله ما صنع قال أنس فوجدنا به 87 ضربة بالسيف أو طعنة برمح أو رمية بسهم ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون فما عرفه أحد إلا اخته ببنانه قال أنس كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه إلى آخرها متفق عليه عن ابي مسعود nekk li benn saxaaba moo gis benn boroomu saxaaba ne ko yow de gisuma la Badr yow de gisuma la Badr mu ne faqaala Anas ibnu Nadr an qitaali Badr faqaala ya rasulallah غبت عن أول قتال قاتلت المشركين yonent ne ko yow de gisuma la Badr mu ne ko yow yonent sa njël bennal xare faat na ma fekkewu ma ko waaye maa ngi lay wax ne gannaaw si tey xare boo xareeti dama fekkee ko danaa def loo xam ne dina la yéem yow yonent dinaa ci def loo xam ne dina la yéem te da nga gis ne may def keroog gannaaw loolu xare waxut ñëw mu fekkee ko bi nga xamee ne xam nga xare Uhud xare bu metti la ci jullit ñi ndax dañoo songu mu njëkk jullit ñi gañe waaye biñ gañee ba pare yéefar yi gañewaat leen ndax lu tax yéefar yi gañewaat leen yonent dafa jël Xaalid ibnu Walid ni ko place bële
àndal ak ñeent fukki nit ngeen dem taxaw fa ak seeni fett di garder jullit ñi ah waaw mbooloo ci jullit ñi dam ko defee bi congoo mu njëkk rek kéefar yi daw ñu yonent waxoon ne toog leen fii lu ngeen gis itam bu mu tax ngeen jóge fi bu ngeen gisee ñu gañe ñu toog leen bu ngeen gisee ñu gañe ñun tamit toog leen rek xaar bu ngeen jóge fii waaye ba gaa yi songoo dàq yéefar yi rek ñu ne dégg gañe nañ dem ah dal di wàcc rek Xaalid bett jullit ñi ak mbett moo xam ne fooguñ ko woon rey leen rey bu bëree bëri moo tax tàmbali geeru Uhud métti na ci yéefar yi waaye mujj gi yéefar yi ñoo fayeeku ñoo gañe jullit ñi waaye bi لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.